mbokki ñuy seetaan ci biiram ak bitim réew ginnaaw ba leen nuyoo jaajëfal leen di amaat mbégte ak contentement si topp bi nga ñu topp ci seen site internet Mboyeen TV ñun nag ñoo leen waxoon Mboyeen TV leen ñëpp la ku ne nga sa waaye tey nag mbokk yi bu ngeen gisee ki ngeen jàkkaarloo dañoo seet si suñu baay suñu kilifa Serigne Abdou Faye nag woote woon ñëpp wuyu si ko waxtaan ak moom digganteem ak soppe yi digganteem ak taalibe yi waaye digganteem ak dëkkandoo yi waaye digganteem ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall parce que gis nañu keroog mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall lépp ñëpp ñëw nañ fi waaye mboolem dëkkandoo yi ñëpp ñëw nañ fi kon duñ def lu dañ ko jox micro bi rek mu daal di nuyu mbokk ñi nga xam ne ñoo koy seetaan. waaw yàlla na suñu borom fay noo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di wax jërëjëfi Serigne Touba jërëjëfi maam Cheikh Ibrahima Fall. gannaaw loolu nag nu sant yàlla baaxit bu baax julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wasallam sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra di sant suñu doom ji nga xam ne saa borom dogal na moo ñëw tey ngir bëgg a leerlu dara ci suñu diggante akuk taalibe waaye suñu diggante ak Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne ku jariñ ci yoon wi rek moom la ndax buñ ne ak taalibe rek si xel yëpp dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall ndax moo ko fi indi kon noo ngi lay sant bu baax tey ñaanal site bi nga xam ne mooy Mboyeen TV mu dem ba doon ay télévision yu bari yu ne gàññ te lépp jig la nag barkab sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. waaw loolu lépp xëy na sax balaañ cee dugg muy liggéey boo xam ne lépp maam Cheikh Ibrahima Fall la ko def ndax danoo yor ndénkaane boo xam ne Cheikh Ibrahima ko dénk. ndénkaane loolu nga xam ne nag Cheikh Ibra Fall nu ko dénk damay wax ne képp ku Cheikh Ibra dénk te nga jaarale ko fa mu bëgg faw loolu du mën a ñàkk yàlla dafa dogal màggal gi dafa sosoo ci maam Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak sëñ Modou Faye téere la woon muy dox ba agsi ci noonu waaye fi ngay laaj rek mooy sant nan mbooloo mi ndax taalibe yi seen pësteef ak seenug taalibe ak seenug nangu moo tax lii nga wax lépp daal di am ndax sëñ Modou Faye téere ba mu jaayanteeg maam Cheikh Ibrahima Fall ci njaareem ci Merina jóge fa dem dëkk bu ñuy wax Gébbu Fall jóge fa ñëw senc dëkk bu ñuy wax Ngigis boo fa demee tey moom la ñuy wax Umul Xuraa ñetti quartier nga fa yoo xam ne suuf soosee sëñ Modou Faye téere fa dëkkoon benn quartier bi mi ngi tudd Umul Xuraa benn bi ñu tudd ko Ndigal benn bi ñu tudd ko Cuuneen te loolu lépp sëñ Modou Faye téere moo fa dëkkoon yóbbu fa doom ju ñuy wax sëñ Basiru Faye bés boobu nag nga xam ne moom ngay laaj nii mi ngi sosoo njaareem bi sëñ Modou Faye téere joxee boppam ba mu dellu see la daal di la jóge ca loxol Cheikh Ibra la tàmbali bés bi 1927 mooy at mi nga xam ne sëñ bu mag bi làqu na ci la ko tàmbali ci ndigalal Cheikh Ibra def ko ñetti at maam Cheikh làqu 1930 sëñ Modou Faye téere def teg ca ñetti at daal di làqu sëriñ Amdi Faye sëñ Modou Mbenda ko yaral boppam ba mu ko yaralee boppam fa mu ko jëkk a yóbbu mooy mboobeen gii boo jëmee Ndindi ba mu ko fa yóbboo yàlla dogal mu yor ko fab diir jële ko fa yóbbu ko njëkkër ma jéy googu nag fa la sëñ Amdi Faye nekkoon ba sëñ Modou Mbenda jëlewaat ko njëkkër ma jéy indi ko Touba Njoxo ba gi tudde ko Touba Fall jamono yooye nag la sëñ Amdi Faye tàmbali nag liggéey bi màggal gi muy 1950 tàmbali fa nag 1950 ba 1989 sëñ Amdi Faye soog a wàccu liggéey 1989 ci laa tàmbali bés bi 1989 ba fii ngay wax yàlla na ko sama borom gën a yàggalal ci barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall bés bi nag taalibe yi am ci ak njàmbaar lool boo ñëwee fii Njoxoba gu mag bi nga xam ne fi laa dëkk muy Njoxoba Touba Fall Njoxoba da ngay gis ne kër gu nekk boo demee
boo duggee ci kër ga rek da ngay jàpp ne fii la màggal gi ne ndax mbooleem taalibe yi dëkk ci dëkk bi kenn ku nekk da nga yeew saw nag def say bernde di xaar say gan te teewut la la war sama diggante ak yow ci bés bi indi nga ko ci kër gu mag gi nga xam ne mooy Touba Fall Njoxo ba noppi boo demee Kadam sëriñ Jéen Njaay ku ñu wax sëñ Jéen Njaay moo fa jiite waa Kadam gépp ñoom itam boo demee ca seen dal nga ànd xam ne sëñ Taalam yi nga xam ne moom laa tudde sëñ Taala Moodu Mbenda moom la ñuy dalal da ngay fekk ñu def seeni bernde ñoom ñëpp kon taalibe bi am nañ Pastef boo demee ci kër sëñ Touba gi nekk Touba fii Njoxo ba da nga fay fekk ne daayira bi nga xam ne mooy waa Touba Njoon Cogom ak ñi nga xam ne ñooy waa Baaka Koy ak ñi nga xam ne ñooy waa fi nga xam ne mooy Pataar Siin ànd ak sëñ Madiba Fay ak sëñ Fallu Seen ak sëñ Abo da ngay gis ne ñooñu ak daayira bi nekk Touba ca fa ma nekk ca Touba ñu koy wax cuuneen ñu koy wax ndigal Fall fa ma dëkk da ngay gis ne ña fa nekk ñi ngi ànd ak sëñ Maam Góor ak sëñ Bas ñooñu ñëpp nag boo demee ci kër sëñ Touba gi nga xam ne fa la ñuy nekk ndax sëñ Muudu mi sama doom la ñuy dalal kon taalibe yi seen Pastef moo indi loolu boo ñëwee itam fii nga xam ne mooy dal bii nga xam ne mooy sesoo kër gi waa Xayak ak waa Makkatulan ak ñi nga xam ne ñoo dëkk bu ñuy wax baak noo ak Kergaan ñooñu yëpp dañu ànd ak ku ñuy wax sëñ Modou Jabaay moom ñoom foofu la ñuy dal ci dal bu ci nekk day yeewu saw nag yeewu say bagage indi say bagage ñaareel ba mooy boo ñëwee fii ci yoon wi nga xam ne moo jëm ci gànnaar da ngay gis ne sëñ Modou Ngom dafay ànd ak waa Jomgal ak waa Njis ak dëkk yu bari yu wér Njis comitral Ngoye daal di ñëw dal foofe ñoom at mu nekk daal yeew seen gëléem te boole kook seeni bernde loolu nag dem na ba tund yu wér Njoxo ba ñëpp ay màggal gi muy Njabaay ba jàpp Njaañ jàpp Konteyen jàpp Cooxeem Saareem Mbari Kër dëkk yooyu yëpp ñooy màggal gi tey dëkk bu ci nekk am na dalam boo xam ne soo fa demee da nga leen fay fekk kon nag noo ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax a baax jërëjëf. ok léegi loolu damaa juddoo ci biir kër Cheikh Maam Cheikh Ibra Fall sama waajur wu góor dafa juddoo ci biir kër Maam Cheikh Ibra Fall sëñ Modou Fay téere dafa daal di jóge fii ci Kadam dem fa ñuy wax Makka jóge Makka ñëw Njaareem fekk si Maam Cheikh Ibra Fall jébbal ko boppam mu laaj ko ni mu tudd mu ne ko ma gàmmo fay laa tudd ma gàmmo gi du aw tur dafa bëgg na xam tolluwaay bi nga xam ne dafa bëgg na xam dara ci Maam Cheikh Ibra Fall ci la ko Cheikh Ibra Fall xamal ne sama Modou Fay ma woon moo del siwaat kon mag ñi dañ daan dem ak a ñëw mu ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira moom sëñ Modou Fay daal di jébbal boppam Cheikh Ibra Fall sax fa nag di ko liggéeyal ba 1927 bi sëñ bu mag bi làqoo ci la sëñ Amdi Fay mii sama wayjur gane àdduna 1927 ca Mbàkke Bawol ci biir kër sëñ Modou Mbenn gi la gane àdduna dégg nga ko booba Mbàkke demawut noonu waaye booba ay tool la woon yu ñuy bay ay tookar xeet yu mel noonu mooy wayjuram wu jigéen nekk ci biir néeg bi ak moom sëñ Modou Mbenn daa war aw fas daanu ca àddina sëñ Modou Fay téere daa mel da nga am gan mu ne ko waaw mu ne ko nanga ko tudde ki fi nekk muy sëñ Modou Moustapha Mbàkke moo tax ñu tudde ko sëñ Modou Moustapha moo tax ñu naan ko sëñ Amdi Fay yàlla dogal nag foofee mu gane àdduna ba mu demee nag ba nga xam ne jóge na fa moom sëñ Modou Fay téere la dikk fii nag ci ndigalal Cheikh Ibra fii ci Touba Fall Njoxo ba gii daal dina fii dëkkal fi sëñ Modou Fay téere fekk na sama waajur gane na àdduna pe Mbàkke Bawol bi mu ko indee itam yàlla dogal mu nekk fii ba sama borom dogal sëñ Modou Mbenda moo ñëw jëlaat ko yóbbuwaat ko ba 1950 ma indi ko ba mu ko indee 1950
ñu dem ba sama borom dogal ci biir kër Cheikh Ibra Fall googu may wax xam ne fa la sama baay gane àdduna muy kër sëñ Mudu Mbenda man it fa laa gane àdduna bi nga xamee ne sama borom dogal na loolu bi sama baay demee ba 1973 ci laa daal di dugg daara ji jàngi laxasaa yu topp sama waajur bi ma demee ba 80 ci la ma sama baay ke wa yoroon ca daara ji indi ma sama baay it daal di ma fiy jëlee yóbbu ma ci sëñ Abdul Ahad 1980 sëñ Abdul Ahad téye ma 1980 boole maag sama nijaay ji ñuy wax sëriñ Aliou Ngom sëñ Aliou Ngom moomee moo ma yoroon moo ku ñuy wax sëñ Baara Ndiaye yu bari ci kër Sëñ Abdul Ahad it maa ko yoroon yu bari yi nga xam ne moom la Baay Faal yi dund maa ko yoroon lépp lu ñuy séddale ci biir kër Sëñ Abdul Ahad weeru koor nga dal dugg ci li nga doon laaj weeru koor waaw lu ñu doon séddale ci biir kër Sëñ Abdul Ahad ci wàllu ndogu rek maa ko yor di ko séddale ci biir kër Sëñ Abdul Ahad ci wàllu ndogu yi waaye sëñ Aliou Ngom lañ ko daan teg ci loxoom ci ndigalal Sëñ Abdul Ahad mu daal di may woo jox ma ndigal li ci ndigalal Sëñ Abdul Ahad ma daal di jiite loola ba 1989 sama baay làqu moo ko Sëñ Abdul Ahad fukki fan ak juróom lañ rawante ma daal dikk fii nag njoxo ba toog de xalifaam 89 boobee nag laa tàmbalee ànd ak Serigne Talla Modou Mbenda mi nga xam ne mooy sunu buntu ci kër sëñ Modou Mbenda ndax boobu fekk na sëñ Cheikh Fall nelaw na ba sëñ Talla toog 1987 86 88 89 sama baay làqu ma ànd ak sëñ Talla Modou Mbenda 96 boobu 87 boobu ba 1996 bi mu làqoo ndogu yooyu nag ci ndigalal sëñ Talla Modou Mbenda la ma waxoon ne bu nit ñi jógatee di yóbbu ndogu yi na nga jiitu fa kanam jaasi ji nga xam ne moom la sama baay doon gàddu jaasi jooju mooy photo bi nga gis nii mu gàddu di nga ko gis dinañ ko gis image bi xëy na jaasi jooju sëñ Talla Modou Mbenda jox ma ndigalal fabal sa jaasi ji sa baay doon yoroon te jiite yoon wi na ko sa baay doon jiite ndax sama baay moo doon jiite yoon woowu ma daal di ci ndigalal sëñ Talla may jiite yoon woowu nag 1989 ba 1996 sëñ Talla laqu sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda daal di toog di xalifa sëñ Modou Mbenda ndigal loolee nag sëñ xalifa Modou Mbenda woowaat ma ñëw mu ne ma ndigal la sa baay jox sa baay daan def nga ànd ak moom ba sama borom dogal mu laqu sëñ Talla jox la ko sëñ Amdi Modou Mbenda mii kat mooy xalifa sëñ Modou Mbenda waaye ndigal loolu dafa jàllaat bool yi nga xam ne it moom lañ daan def buñ toggee ndogu yi ba noppi ca Daaru Xuddoos bool yooyu man lañ ko daan indi maa daan toppatoo bool yooyu xam ndogu yi ñaata bool la ci ndigalal sëñ Amdi Modou Mbenda xam itam nuñ ko war a toppatooyee ànd kook taalibe yi nga xam ne ñoom laa ci war a àndal ma tànn leen bu ndogu yi jógee ma jiitu dem ànd ak ñoom super bi nga xam ne it moom lañ doon toggal sëñ Mbàkke Soxloo man la ko sëñ Talla Modou Mbenda joxoon maa ko daan yóbbu maa ko daan jëli waaw noonu loolu mooy li nga xam ne moom nga doon laaj waaw ci ndogu yi waaw kay fii ci Touba Njoxoba kilifa yi nga xam ne fekk naa leen fi ci wàllu aada bi ma agsee rek dañ maa nangul lépp lu jëm ci diine nga xam ne dañ ma ko nangul ba noppi yemuñ ca ne fabaat seeni doom jébbal ma leen ndax kenn ku ne fekk naa sama baay moo nekkoon sab sëriñ waaye gone yi nga xam ne maanaam ñoom kilifa yooyu nga xam ne ñoom laa fekk Njoxoba seen doom yi kilifa yi dañoo dajale seen doom yi jox ma ko ne nag seen doom yi na ngeen déglu sëñ Abdou lu mu leen digal na ngeen ko def lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi jamono yooya nag laa fi tere lépp luy am po dëkk bii di Touba Fall Njoxoba dama fee tere musique mosu fee jib depuis ba ma nekkee wutu sama baay ba léegi musique jibatu fi taalibi yi nangul ma ko waa dëkk bi nangul ma ko carte amatu fi taalibi yi nangul ma ko ak kilifa yi fi ne woon naanum sàngara amatu fi amu fi kenn kuy jaay sàngara Njoxoba amatu fi amul benn taalibe boo xam ne day ŋànk cigarette wala pon amatul fii ci Touba Njoxoba amatul itam benn xew-xew boo xam ne tàmbalee ko ci céet mbaa ngénte mbaa loo xamante ni nit ku wàccub liggéey la ñu def leneen lu dul njàngum xasida ak sikar yàlla dogal na lépp la ñuy tere fa Touba
amut Touba Fall Njoxoba gi tey loolu sama diggante ak dëkkandoo yi ak kilifa yi ma fekk ñu nangul ma loolu ñaareel ba mooy woote naa fi kër sëñ Touba ci ndigalal sëñ Saliou Mbacké moom sëñ Touba 1996 lan siyaar ji sëñ Saliou Mbacké moom sëñ Touba kaamil yi nga xam ne incha allah daañ ca dem kaamil yooyu sëriñ Saliou Mbacké moo ma ko jox ci sama loxo ma indi fi kaamil yi mu sant ma ne gone yi nañu jàngi alxuraan te na nga samp daara ci suuf su lew soo xam ne bu mu indi coow sëñ Saliou ma ko wax daal di waxaat ma ne na nga leen yar ci ak taalibe sëñ Saliou ma wax loolu man it ma tontu ko ne ko Mbacké yow mi mën lépp nanga nu ci dimbali yow mi nga xam ne yaa mën a jàngal ku jàngut ba mu xam dara ci jamono jii nang nu ci dimbale ba ku dugg ci daara ji na xam dara nang ma dimbale it ba loo ma digal naa ko man nang ma dimbali itam ba saa bu ma ko mënee naa ko nangu ñama koy digal it nañ ko nangu sëriñ bi daal di may nangul loolu yëkkati ñaan gi jox ma ko ma ñëw indi kaamil yi suuf si keroog ba ma nee cëpp yegg si rek ba ma agsee njoxo ba suuf sam doon wax ku ñuy wax Mooro Taala Ngom moo daal di joxe suufam ba saasa mooy kër sëñ Touba gi tey ak penc mi tey Mor Taala Ngom moo buntu këram moo jàkkaarloog daara ji Mor Taala Ngom moomee moo joxe suuf si daal def naa ko addiyee Cheikh Ibra Fall ñu daal ci samp kër sëñ Touba gi dongo yi itam sëriñ daam moom sëñ Taala Moodu Mbenda Fall mi nga xam ne surtout Cheikh Ibra Fall la di xalifam sëñ Mor Taala Fall moo fi jëkk indi ay doomam muy sëriñ Taala Fall ak sëriñ Cheikh Fall ak sëriñ Moustapha Fall indi fi it ay dongoy boppam muy ku ñuy wax Dame Bey ak ku ñuy wax maam Cheikh Seck ñooñu sëñ bee leen jëkk a indi fii ci daara ji ñu jàng si fi alxuraan yàlla dogal na tey jii ñoo nga ca loxol sëñ bi am na ci ñoo xam ne sax Makka Baas moom sëñ Alaaji Mbay Baas sama wëllëre ba di suñu baay falan jàll waaye ñii moom nga xam ne ñooy njabootu sëñ bi bu dul sëñ Taala Fall fi lañ leen téye woon ba njàng fi ba delluwaat nañ ci seen waajur kër sëñ Touba googu mooy daara ji tey dëkkandoo yi nangul ma lii lépp nag waaye ci barkeb sëñ Touba ak barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall kon dëkkandoo yi ba fi may wax ak yow jàmm fi ne soxna yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi amu ci jenn soxna soo xam ne mas ngaa moy sa ndigalal borom kër ba tax mu dikk fi man na ma sama soxna si nangam mees yi ñuy lettu ak tëgg yi ñuy tëggi sabar ak yu ma xamut jigéen ñi njoxo bay bokkuñ ci ñoom bokkuñ ci yu bare ngi ni yoo xam ne lii seenub liggéey daal mooy dajaloo def daayirab Seex Ibra Faal at mu jot ñu yóbbu ca ndogu yàllim bu bari dajaloo def daayirab soxna maam Jaara Buso Poroxaan bu ñëwee ñu yóbbu loola dajaloo def daayira boo xam ne daayirab Tuubaa Njoxoba la ñu ko sëñ Saaliw ko tudde woon Tawfiixul Haadi ñiy bàyyi koo fii di dem di siyaari ji Tuubaa yàlla dogal na boo ñëwee Njoxoba daara jàngi fi ngay jàngi alxuraan boo fi jógewee jumaay jàngi fi gaa yi nga xam ne ñoom ñooy jullikat ya dem ci jumaay ja Baay Faal yi ñooy bale jumaay ji ba mu set ne wut luñ fa lal jullikat ya dem julli ji noonu lañ fi àndee alors ba mooy xam naa li ngay laaj xam naa yooyu moom day noo ngi tuub sax ci di jéglu ndax bi ñuy tudd sëñ Modou Faye téere bu ñu koy tudd rek tudd sëñ Amdi Faye taalibe yi rek a tax ñu di ko tudd waaye du loo xam ne bëgg cër la wala leneen ndax nun Cheikh Ibra Fall cëral nañu ba noppi xam nga lu tax cëral nañu mooy suñu lépp Cheikh Ibra Fall la manqué la wunu dara ndax Cheikh Ibra Fall kon Cheikh Ibra Fall cëral nañu ba noppi kon du cër bëgg cër moo tax ñuy wax foofee waaye danoo jàppe suñu bopp seenub taalibe moo tax ñuy wax loolu sëñ Modou mi ngay laaj sëriñ Taala Moodu Mbenda Fall mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Moodu Mbenda di mag ci sëñ Amdi Moodu Mbenda sëñ Taala Moodu Mbenda moo ko tudd ni mu ko tudde nag xam nga buñ la nee sëñ Taala ko tudd te sëñ Taala dem ci ginnaaw bi la sëñ Moodu gane àdduna loolu dafa am lu tax ma wax ko noonu waxe ko noonu sëñ Taala moo joxe woon tur wa sëñ Modou Faye téere mii ngay laaj moom la ñu tudde
sëñ Moodu mi ndax kiñ ko tudde lañ ko tudde dégg nga ko di sama rak ñoom sama rak jooju nga xam ne mooy sëñ Moodu Fay sëñ Moodu Fay téere lañ ko tudde sama baay ko tudde sëñ Moodu Fay téere mooy ku ma déggal ku déggi sama ndigal sëñ Moodu Fay moomee nag lañ tudde sëñ Moodu Fay mii sëñ Moodu Fay mii ak sëñ Moodu Fay moomee sëñ Moodu Fay téere lañ leen tudde bi loolu jàllee dafa gane àdduna ñu joxe tur wa fekk sëñ bi yàgg na koo joxe kon sëñ Taala Moodu Mbenda Cheikh Ibra Fall mu sotti la woon ndax xaw ma woon jamono jam koy wax xaw ma woon ne bu ganee àdduna góor lay doon dégg nga ko waaye la mu waxoon am sëñ Ibrahima Fall Ndar daa waxoon ne sëñ Ibrahima Fay ne ko doom ji ngay jëkk am góor lay doon waaye na nga ko tudde sëñ Ibrahima Fall Ndar mu am doom muy góor mu tudde ko sëñ Ibrahima Fall Ndar histoire yooyu du fi jóg loolu la sëñ Mor Talla Moodu Mbenda defoon ci sëñ Moodu moom ngay wax ñu tudde ko sëñ Moodu Fay téere moomee xamu fi dara itam fii ndax dafa gane àdduna am juróom-ñaari at mu yóbbu ma jox ko sëñ Bay Baas mu jàngi mag foofee Makka Baas alxuraan am fa jàngee alxuraan itam ba dikkaat ci samay loxo dafa demaat ci waa kër maam Cheikh Anta ndax kenn ku ne xam na ne Cheikh Ahmadou Ndiaye Diop dafa àndoon ak maam Cheikh Anta ci aju Makka ga mu demaat foofa jànge fa nekk Tuubaa ba daara ji yi nga xam ne moom la Serigne Saliou Mbacke joxe woon fii ci Njoxo ba yàlla dogal na daara jooju dongo yi bi ñu jàng alxuraan ci loxoom la jaar far jóge na Makka Baas jaar foofa sëñ Xaadim Baas ma yoroon daara ji ba mu delloo Makka fekk mu dellu siwaat moo far yor daara ji ak dongo yi waaw moom itam li nga wax rek xam nga fi ma koy tënki mooy wax ci sag deret dafay jafe waaye daal li ma bëgg a xam daal ci gàttal bëgg ñëpp xam ko mooy lu ne ci man xam na ko ku jàpp na nag dama ko réer yaa ngi ci réer ñaareel ba mooy du jóge ci ndigalal sëriñ bi ak sama ndigal ñetteel ba mooy amut yëfi boppam man la am maag sëñ bi la am daal amut yëfi boppam la ca topp mooy fu ko waay gisit xamal ne sama ndigal lay dox waaye du lu ma umb fekkente woon nag na sañ naa ko fekkee ne sañ naa wax li ma bëgg a wax kon damay wax ne rek mooy man maay moom jeex na foofay wax ji rek waaw lu mu digal taali bi rek na xam ne maa ko digle lu mu tereb taali bi it maa ko tere loolu la rek waaw loolu moom laa mën a wax sëñ Modou waaw kay Mboyeen TV nag waxtaane naa ko biig na ñëpp abonné te na yaatu Mboyeen TV alali Cheikh Ibra Fall la na yaatu na ñëpp abonné waxtaane naa ko biig ci màggalu sëñ Modou Diagne te it nag noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba ak Cheikh Ibra ku ci abonné na nga yokku ba yëg ne yokku nga nag ñaan nañ ko Cheikh Ibra Fall Mboyeen TV alali Cheikh Ibra Fall la moo tax mu yaatu ndax yow mi ko yor da nga di alali Cheikh Ibra Fall te it nag am yar ami teggin te doonub taalibe yàlla na sa borom gën a jàppale barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall jërëjëf